may la ko cadeau wala yéen a ma ko digoon yéen a ma ko digoon wala ngeen wéef ko may leen ko cadeau gaynde keddo gaynde ngay laaj ma bay gaynde ma toj lamb ji de kay nu soo sëñ Alla borom Bambey félicitations sëñ Alla mais sëñ Alla 3 mois nga ne ma Modou Lo Sa Thiès day jàpp tànk bi daan ko seetu ndox bi waaw Sa Thiès fay na Sa Thiès jàpp na ko au lieu que moom mu dëkk Sa Thiès daan na ko li si des tey laa koy teg incha allah rabbi si bisa dama ne la jaar yow baax li wax rek ku mënta daan sa jabar wax la kii yow man ñi beegu ma naar fa laay xool yow yaay gor kii démb ci guddi bi may def live hamburger yi ma reere kii moo ko jënd mu ñëw ba ci man ne ma def naa saraxu xaru benn dinaa leen teral ne ma benn melo génnee naa ko daal ne ma Modou Lo dañ koo digal benn sarax fas wu muuma ak mbaam mu mbéye bi ki ko am supporteru Sa Thiès la gars yi fay nañ ko 2 millions ci mbaam bi mu bañ fas wu muuma bi nag kii moo ko yoroon kii ku nekk marché asarab xam nga ko mooy Aliou Ramdan Ahmed Paul ak man lamb wallaay maa ngi la laay faa ngi ñoo ngi koy sant bu baax jàppal ci combat jërëjëf jërëjëf non kii kilifa la kii kilifa la yàlla mi ñu xam na kii kilifa la yaa ngi comprendre nelaw mo ba bët set nit ku baax ngi nii ndeysaan borom Bamba yàlla defal jàmm mais tey yàlla dafa àtte ceeb wallaay fan Sa Thiès nag duñ may ay cadeau nag du ma leen wax dara waaw waa gars yi boxing doon nit de boxing doon nit de boxing am nga ndam de ku faral Sa Thiès may cadeau wala ma kita live damay dem ci bukaay Modou Lo de dama ne seetu vidéo bi day wax ay ban ku bëgg ma seetale si ma 77 402 tax waxal numéro yi benn par benn 77 waaw 402 waaw 27 64 6000 personnes ñu ngi lay seetaan 77 waaw 402 27 64 ku bëgg ku la seetal seet bu wóor seetu vidéo bi seetu bitéel bi seet bu wóor sëñ Alla ngi nii borom Bambey kii Bambey fii la dëkk du arnaque du trian du sàcc ku mu lekk sa xaalis kaay ma yóbbu la ba këram te kii du def loolu seetu bitéel bi gis ngeen ko seetu bitéel bi mais félicitations. ak Modou Lo suba kan mooy daan. Umar. nee na Sa Thiès. dégg nga nee na Sa Thiès hey sëñ Alla sëñ Alla borom Bambey maa ngi ñëw sëñ Alla borom Bambey félicitations waaw yow Sa Thiès dinaa la jàpp ba ci loxo donte xam nga Sa Thiès sax yóbbu la fa ngir li nga def ci combat bi cey Aliou borom Ramdan Couture lu ne saraxe na ko ci combat bi fan si Sa Thiès yi barke Seydouna Mouhamed xaaral ma tourné caméra bi ñëpp seen xoon ngeen xam fan su Sa Thiès yi ak fan su Balla Gaye yi ñëpp seen xoon laay def sama numéro ngi nii wéef leen ma wala ngeen may ma ay cadeau nu mu gën a gaawee waaw. ceeb bu def mën naa ko xam. waaw waxoon nga ko Sa Thiès tey daal moom la. dama ne ko lamb ji bi ko Sa Thiès. wallaahi wallaahi ko gars yi ñu ngi ci ay pexe. lamb du caaxaan lamb du caaxaan lamb du caaxaan mais sinuwaa bi Fallou Thiam qu'est-ce qu'il y a Bour Niakhar waxoon na ma Sa Thiès day daan Modou Lo de Fallou Thiam muy sinuwaa bi qu'est-ce qu'il y a Bour Niakhar ñalle waxoon na ma Sa Thiès day daan Modou Lo de ba ci Tafa Kandi waxoon na ma ko laa ilaaha illallaah gars yi ngir yàlla bàyyi leen cadeau yi ndaw yi ngeen may leen ma cadeau yi mag yéen fan si Sa Thiès yi ngir jëmmi Seydina Mouhamed soo leen bëggee Balla Gaye jëlal roi bi wala Sa Thiès yàgg ak roi bi yéen a ma ko digoon def leen ko wala ngeen wees ma ah di nga bor la sëñ bi yéen tamit nag ñàkk def li nga di nga wor la de xoolal sama appel 41 appel la illaa xoolal gis ngeen 41 appel yéen da ngeen a dof moo daan tax félicitations Modou Lo merci beaucoup. félicitations. benn mbetteel am naa ko ci combat bi. parce que xamala moo tax. Modou Lo kenn mësu ko yegg ci tànkam daan. moo jàpp tànk jàpp ndigg. kenn da ngay daanu. non bu dee ndigg la daf koy daan parce que Sa Thiès daa ma ne loolu. Ceddo. Modou Lo amul lu ko waay di wax. 23 victoires 4 défaites
benn match nii. amatul lu ko waa lamb di wax waa parcelle amatul luñ koy wax. wallaahi. vraiment nag bu kenn jaboli se naan jabootu Double Less nangam Aliou a ngi noonu. ndeysaan borom Ramadan Couture. félicitation. kii lim sonnee ci combat bi kii. lii mooy lamb dama ci Fallou ma liggéey. maa ngi ñëwaat léegi. bu ma saraxe bu ma saraxe bu ma saraxe ci Fadam nee naa leen fii la jël bi amee waaw mais xam nga lamb booy ñun mënuñoo wax lépp parce que dama am ay nit dama am ay nit yu faral Modou Lo mënumaa wax ci Modou Lo luñ mais Modou Lo ndaanaan ar la du ma wax ci mbër lu ñaaw Babacar Diome balaa ngay ñëw tey man maay ñëw Babacar Diome mi woo tey déedéet Babacar wasin ba dem tool xamul ndax Diome mi lamb lu ne am na lamb dafa ma sam daa am bay ball yow mi déedéet Alaaji Ceedo gars yi ka day ñëw gëj naa ñëw de et puis ak wéef xamoo ne Modou Lo ñeenti defet yi mu am benn bi Bombardier ko daan ñaar yi kër Double Less ñetteel bi mooy jóg a ñëw tey kon waa kër Double Less daan nañu Modou Lo du information wallaahi Sa Thiès sa ko defit du information wallaahi ndax Sa Thiès ko galère la ci làmb nag Ceddo waaye ci xel de taw vitesse wallaahi waaye tey mooy roi des arènes moo leen njëkk a découragé sax ñoom ñëpp waaw bu nekkoon kuy découragé ba tey découragé moo tax ku muñ moo tax mu ñu am solo moo tax Sa Thiès li mu am tey méritam la de méritam la moos ko mérito te Modou Lo bu toogee boo ko laaj na xam ne xale bu mérite li mu am laamu de daa ma sa jox respect Modou nag wallaay waaye nag ci biir bëre ba nag dafa ñëw la nga xam ne moom la foore man ko te ma waxoon ne ko tere bu ñàkkee yaa ko xañ loola ba mu ñëwee moom la def waaw loolu la def Babacar maa ngi ñëw Babacar maa ngi ñëw léegi kee laay waxal rek xaaral ma ñëw gars yi kado gars yi kado